لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. mbokki internet yu Ruuxul Adab TV ñu ngi am mbégte lool ak kontante àndaat ak yéen fii tey ci kër Cheikh Maam Alhaji Mouhamed Mountakha Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass di waajal li nga xam ne moo di inauguration jumaa ju rafet ju taaru ji ngeen di seen ni taarkalla macha allah te nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy ki ko liggéey tabax ko te dara taxul rek lu may jàppalante ak jaam yàlla yi wante loolu du ma ci sori maa ngi ak kenn ci mbokk yi ci xarit yi di Cheikh Baye Cissé nekk borom xam-xam waaye nekk xarit ci Cheikh Maam Alhaji Mouhamed Mountakha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwata illa billah ali alazim wa radiyallahu an alxatmi walkatmi mawla abil abbasi ahmad ibni muhammad salim tijani wa an xalifatihi ala alitlaq mawla cheikh alislam wa saadat anam haaji ibrahim Niass radiyallahu anhu mbokk internet yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp jiital suñu nuyoo ziyaara bi mawla al xalifa cheikh Mouhamadul Mahi cheikh Ibrahim Niass di nuyu al imaamul akbar di nuyu annaatiqu rasmi lil xadara waaye di nuyu mboolem jabootu mawlana cheikh alislam haaji Ibrahim Niass gi yëpp wa minhum cheikh Mahamadul Aqib nga xam ne lii yëpp tey ci barkeem la ci liggéeyam la ñoo ngi sant yàlla yàlla mi ñuy may tey ñëw si pàkk bu laab bi di fi samp lu mel nii nga xam ne juma dafa am taarix ci lislaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu gàddaayee mag ñëw Medina bokk na yim njëkk a def ñaar yi si la bokk al muaqat bayna al muhajirina wal ansar ak lan binaaul masjid ñi tabax juma mu nekk lan seen semb nekk seen markaz boo xam ne fi la ñuy dajee fi la ñuy jàngalee fi la ñuy dajalee julli yëpp ndax booy xool ci alquran li ñu yàlla digal yëpp si julli da ngay gis ne day ñëw bi sigatul jam'i aqimu salaata lay wax kon nag juma dafa am lu muy symboliser ci l'islam loolu nag moo may chab boo xam ne dégg na li Baye radiallahu anhu waxoon ne dinaa wan génération bi ñëw misaal wa ubrisu li jilil jadidi misaala kenn si chab boobu nag kenn ci nga xam ne nag si toppa Mawlana Cheikh radiallahu anhu am initiative bu mel nii ñëw si dëkk bu barke bi tabax fi jumaa ju mel nii emu si jumaa rek waaye bootalaat ko yeneen projet yoo xam ne incha allahu keroog jour inauguration bi dinañ ko lancé muy institut islamique boo xam ne dina ànd ak moom ak centre de redressement boo xam ne dina ànd ak moom ak yeneen fekk fi daara alquran ji nga xam ne tey jii nii commencé woon na depuis yàgg na ba nga xam ne Cheikh Mouhamadul Aqib bu joxoon ko tour mu tuddee woon ko maam Fat Diagne nga xam ne lu mat presque téeméeri xale ñoo ngi si daara ji fii di fi jàngee loolu sant yàlla la bu fi jumaa ñëwee yokkute la ci l'islam yokkute la ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yokkute la fan ci xadra Mawlana Cheikh radiallahu anhu ndax lii mooy taaru Medina Baye radiallahu anhu ku xam lim sancee Medina du dara lu may xam-xam jàngale ak lan xentu yoonu salafu saalih lii nag dafa bokk si yoonu salafu saalih ñu koy xentu ndax booy gis lépp si toppam Baye di nga gis dëkk buñ dem dafa ni fa jumaa di fa jubal ñii di fa jàngale dafa daara lii tamit lenn la ci loolu ndax Baye radiallahu anhu bi mu ñaanee si jumaam ji dene dafa ñaan mu ne tuksuru binyati lii tamit benn la tamit si jumaa jooj moo tax da ngay dégg ñu naan la Medina Baye ñelaaneen dëppee ko Medina Mawlana Cheikh radiallahu anhu nga xam ne Baye radiallahu anhu dafa jëloon Medinaam ngee tuddee ko Medinatu Rasul nga xam ne dafa ne Madina tabqa maaqilal amni wal huda fii tamit ñoo ngi ñaanite mu nekk Madinatun tabqa maaqilal amni wal huda ñoo ngi ñaan yàlla mi ñuy may ñu def pose première pierre ba tey ñuy inauguré ñu fekkee yàlla mayaat ñu defaat yeneen projet yi incha allahu rabbi ba ñun ñëpp ñu fekkee ndax sant yàlla la nit commencé na projet tu yeggaliwul ko waaye ba ñu yàlla mayee si diiru 2 ans rek ñu commencé projet bu mel nii yeggali ko sant yàlla la am na yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi si kanam ñu ngi ñaan yàlla may ñu fekkee ndax ñelaaneen mooy mabda bi fi leen ko defee ndax waaye ñaan neen def ko si région yëpp ñoo ngi ñaan lu mel nii am Dakar lu mel nii am Saint-Louis lu mel nii am fan du dara lu may yaatal taalim al islami du dara lu may yaatal njàngale Mawlana Cheikh radiallahu anhu te loolu yëpp na yàlla ko jaarale si kan sëtam doomam muy Cheikh Maam Alhaaji Mountakha Cheikh Ibrahim Niass. message bi du nekk dara lu may ñu toppaat yoonu Mawlana Cheikh radiallahu anhu ku xam Baye ni mu sañcee mbir na jàngale la kon ñun warta nekk suñu base lu may jàngale ak tasaare njàngale Mawlana Cheikh radiallahu anhu di ñaan rek bu jamono demee ba nga xam ne soppeeku am na ñun ñi oote woo ne kër Mawlana Cheikh lañ bokk yàlla buñ bokk si ñiy soppi
yàlla neen des di ànd rek njàngale Maulana Cheikh radiyallahu anhu yàlla may ñu xel yëpp delluwaat si daara ja ndax daara ji ñun ñëpp moo ñu formé nañ delluwaat si daara ja dundal daara ji ndax jëmm yi ñaar mënu kaa ñàkk loo xam ne dina defal ruuxam ak loo xam ne dina defal jëmmam daara ji nag mooy suñu base pour defal nag suñu ruuxam ñoo ngi ñaan yàlla may ñu delluwaat si association yi nga xam ne maam yi rëddal leen ñu ko baay yi rëddal leen ñu ko ñëpp rëddal leen ñu ko ba nga xam ne daal dinañ si mën a jaaw ëllëg bis bu ndajee Maulana Cheikh radiyallahu anhu mu gërëm ñin ñëpp gërëm muy nekk xadamaat yoo xam ne yàlla na ko yéegal si misaan xasanaat bi jaahi saydi wujud sallallahu alayhi wa sallam dëgg la liggéey bi yéexut waaye gis nga liggéey bi yëpp li muy dem yëpp mbooloo mu ànd ci dëggu rek moo ko doxal liggéey bi li ngay gis nii yëpp amul benn financement boo xam ne tey mos naa jógee ko si biti ñëw si jumaa ji li koy liggéey ba mu toll fii ay mbokk yu dajee si benn groupe WhatsApp buñ nekkee si fondation ne dañaa soxla fondation soxla neen tant si millions si biir groupe bi lañ koy dajale def début bi si biir groupe bi ñu indi ñu tasaare buñ demee ba élévation temps lañ soxla si ciment lii lañ soxla si béton groupe bi dajale ba mat temps ñu dugal ba si moquette yi nga gis ñuy lal nii sax loolu la biñ demee dañaa seet ay nit kii ne lii lay jaayee kii ne lii lay jaayee ñu jël prix yëpp dugal si groupe bi ñu seet bi si gën a yomb début bi lii la ñu cotiser ko si groupe bi moom lañ lal si jumaa ji ni su mu bëggee dëgg daal pour résumer lépp mooy jumaa ji fi nga ko fondation ba fi mu toll ni amul benn financement bu si jàpp li ko defal du dara lu may li ñuy wax ne Baye am na nangam de millions de talibé loolu moo feeñ si jumaa ji ndax nangam de talibé yoo xam ne tey ñoo nekk si biir groupe bi ñoo tabax jumaa ji lii nag misaal la ci lenn misaal la ne mboolam foo xam ne talibé Baye yegg na fa mën nee naa réaliser ay projets yoo xam ne dépassé na jumaa mën nee naa tabax dëkk mën nee naa tabax Sénégal li ma dégg borom xam-xam wax ne yëkkatiku Sénégal ma ngi dépendre si talibé Baye lii dee symboliser loolu ndax lii ay talibé ñoo ko tabax bés toog neen fii ñu def débit pour karo bi ñu defee karo yi war a toll si 1 million nangam ñu toog fii ne fan la ñu war a mën a jëlee xaalis benn jaamu yàlla moo ñëw fekk ñu fi ñu toog nañu fu ngeen toll si liggéey bi ñu ne ko si karo lañ toll débit bi ñaata la ñu ne ko débit bi de presque ay 1 million nangam mu génne 2 millions rek joxe sur le champ si leen jënd karo yi ak demeet ak leneen waaye lii yëpp ne da nga si profité di si gërëmaat ki nga xam ne barki démb Ndiaye maa ngi ko gërëm TFM muy Alaaji Badou Mbow ndax moo ñu yombale liggéey bi ndax pàkk bu mel nii ndaw lu jiyee ko Medina jënd pàkk lu mel nii jënd ko si xaalisam ne dama fi tabax jubaa yàlla di ko boole ku mel ni Alaaji Badou mu ne ko kaay ma jaay la ko noo ko mën a fayee nga fayee ko bis bu ma génnee àdduna baal naa la ko loolu ku namu yàlla rek moo mën lii nii la ñu jaayee pàkk bi ñu jënd ko si xaalisam ndax kenn mayut ko pàkk bi dakaa jënd si xaalisam tabax koy tamit ci dooleem gis nga tabax yi nga fay gis yi benn maçon moo fi nekkoon di tabax li fi des yëpp mooy ndaw yi ànd ak moom ñoo tabax jumaa ji ñoo ko gas ñoo tabax ñoo élevé ñoo coulé ñoo peinture ñooy lal moquette ni lii yëpp amul benn maçon boo xam ne ne lu may koo xam ne dégg nga liggéey bi mu ñor la nga ñëw barkeelu ngir yàlla benn maçon si début moo fa nekkoon bi ne mujj gi sax dayaat mais ndaw yi des ñoo tabax liggéey bi lii na ngi tegtalee ne lenn la nga keroog dama doon ko wax me ne ko bu la yàlla joxee nga ànd ak mbooloo da ngay segg mbooloo yi ndax ñun ñëpp la yàlla may ñu mën a am barke ci xam-xam da nga leen di jàngal métier ëllëg bis bu ñu demee seen kër ñu mën kaa nekkee di nga gis koo xam ne fii jumaa ji si la jàngee maçonnerie ba néegi nekk si biir tey xale bu nekkoon si kër gi moo ko tabax fii la jàngee maçonnerie am na xale yi doon def fii coffrage fii lañ jàngee coffrage ba bi ñuy def jumaa ji presque ñoo ko coffré benn coffreur lañ amoon mooy Adama mujj gi xale yi di ko jàppale ba lii taxaw moo tax sant yàlla la dëgg la liggéey ne ngir yàlla waaye ne ñoo ngi si tadrib ay xale yoo xam ne ëllëg tey boo leen joxe chantier tey ñu mën kaa toxal ñoo ngi ñaan yàlla barkeel loolu yëpp yaa rabbi li ngi séntu si jumaa ji ak li ngi séntu si dëkk bi ak li ngi séntu yëpp si yoonu Baay radiyallahu anhu yàlla jox ñu ko tu matal ko bi jaahi seydi wujud sallallahu alayhi wa sallam wa axiran ñoo ngi gërëmaat Cheikh Mamadou Alhaaji Muntaqa Ibrahim Niass si vision bi mu am ni pour yaatalaat dëkk bi vision bi mu am ni pour tabax lu mel nii nga xam ne képp kuy doomu soxna rek tey lii moo war a nekk sa yoon ndax amul lu ñu fi bàyyi lu ëpp lii bi muy génn àdduna lu ñu fi bàyyi lu may jumaa jeeg école bi kon tey bu ñu demee taxawaat lu mel ni taxawal école taxawal jumaa day mel ni démb daal dellusiwaat na alhamdulilah alhamdulilah keroog le 27 si njiital al imam Cheikh Mouhamadul Mahi Seyda Ali Cissé dina jiite julli jumaa gi gannaaw loolu dinañ dem añi ba si guddi gi Cheikh Moussa Soxna al muqaddamul baraka dina fi def conférence boo xam ne mu ngi koy def si atasawuf ndax pourquoi atasawuf gis neen atasawuful islami te ñoo ngi koy jamee si jaani bu nekk
te am neen ay maraaji yoo xam ne tey suñ mag ñeek salafu saalih bàyyi neen ko fi pourquoi di jëlaat jàngale yu mel noonu tey dekkili ko wane lii mooy cosaanu tasawuf xam ne tasawuf nekk loo xam ne benn nit moo toog ne rek créé ko mel ni bidaa bu sos la déedéet mais dafa am asas ci l'islam gannaaw loolu Cheikh Maam Alhaaji Muntaqa dina dundal guddi gi ci gàmmo ba fajar comme ni nga koy defee toujours nga xam ne man toujours dama koy faral di ko wax ne ko la daloon Zeynul Abidin bi koy faras dak di ko tagg dalaa dal si tant yi ndax bi muy ñëw di wër tawaaf kaaba gi gars yi fiiraangi di ko laaj ne ko kii kan la faras dak tu ne ko hada li taariful bat aw mais ne ko loolu dakaa dal si tant yi ndax tant bu mu toog kenn du laaj ci ne kii kan la waaye boo xeere ñu xam fa mu bokk ko mooy Cheikh Maam Alhaaji Muntaqa Cheikh Ibrahim Niass ko mooy dundal guddi gi alhamdulilah autorité yëpp ndax ñu ngi si profité tamit di si gërëm autorité yi ku mel ni Mour Ndiaye Rahma wax dëgg yàlla dugal na xaalisam ci lii ak ñeneen ak ñeneen rawatina préfet Mbadakhoune dugal neen seen xaalis ak autorité yi nekk dëkk Médina yëpp dugal neen seen loxo si projet bu mel nii ndax ku ñëw présenter le projet bi dañ ne soxla ñu am nañ commission boo xam ne ñooy recensé lépp looy joxe ñam joxe ne nangam ñuy photo diw joxe ne nangam noonu lañ ko tabaxee ba affaire yi mat moo tax ñu ngi profité yi tamit di mbooleem notable yu nekk ci dëkk bi yu nekk Mbadakhoune yu nekk fii Ñolaaneen wala yu nekk si tund yi ko wër yëpp ñëw jàpp si projet bi nga xam ne du projet dara lu may projet de développement la loo xam ne dina dundal dëkk bi dina dundal Kaolack dina dundal Saloum nga xam ne mën nee na am yaakaar ne fii bu baaxee Saloum yëpp mën na see baaxee ndax si néegu yàlla lañ ko commencé alhamdulilah macha allah alhamdulilah ndaw nga waaye gis nañ la ci wàllu communication bi ak yeneen yoo xam ne yaa ngi ci dimbalante ak sa xarit sa rakk sa mbokk mu nekk lu rafet seetaan nañ la ci TFM gis nañ ko tam ci DTV su fekkee juumuma ak yeneen sites yi nga xam ne dëgg-dëgg ku la dégg dana xam ne ndaw lii tam mérité na wax dëgg yàlla ñu jox ko micro muy wax loolu yëpp lu ko waral nag mooy ba jàng jotee da ngeen nangu woon a jàng waxal nga ñu cosaani masjid muy juma ca yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg ca gàddaay ga ba bi mu ñëwee taxawal ko foofu nga xam ne moo di madinatul munawwar dégg nga mu nekk place jàngeekaay nekk place defarookaay nekk place boo xam ne moo doon ensemble bi moo doon fi ñuy attee moo doon fi ñuy defee lépp tabarkàlla macha allah yéen itam ngeen summeeku ànd ak sa rakk ànd ak sa xarit ànd ak sa mbokk Cheikh Maam Alhaaji Mouhamed Muntaqa Cheikh Ibrahim wax dëgg yàlla ci aas booy xool da ngay jàpp ne ndaw la waaye dëgg mu ngi jëf-jëf joo xam ne mooy jëfi mag te loolu nag képp ku yàlla may nga am xol bu rafet nga am xal bu salim da nga ko bëggee da nga ko tiitaroo ku bëgg bàyyi da nga ko bëgg lu tax nga koy bëgg mooy Cheikh Ibrahim lépp lu mu liggéey ci bi mu nekkee ndaw la ko liggéey su toogoon xaar ba am ne dafay liggéey dafay tasaare lii mu tasaare ci àdduna bi dana jafe kon ñun Cheikh Maam Alhaaji ñu ngi koy bëggee waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla sàmm yal na ko fi yàlla yàggal siyaara sëriñam di suñu waajur Cheikh Mohamed Cheikh Aqibu Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim sëriñ bi mel na ni waa kër Cheikh Mohamed Aqibu ñooy egsi noonu yan kàddu ngay jibal tabarakallah macha allah def nañ jawla ci biir dëkk bi gis notable yi ci dëkk bi waaye kenn ku ne am na ñoo xam ne wax nañ bay jooy ndax mbégte ak kontaante ci liggéey bu mag bi nga xam ne andi ngeen fi ana yan kàddu ngay jibal alhamdulilah sant yàlla bu baax di wax jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass lii yëpp ñaani baay la waaw lii yëpp daal ñaani baay rek Niass ñaani baay la rek Baye moo ñaanool ne yow yàlla nga bëril samay juma waaw wal tuksiran jawaamii kaza kutubi yàlla nga bëril samay juma ak sumay téere lii doom la wala sët la ci juma Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi rek kon lépp daal bàyyi la njukkal suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Aqibu xam ne moo ñu teete moo ñu yar ci bëgg baay sant yàlla ci loo xam ne biñ ko dooreeg léegi matul ñaari at yu manqué la loolu sant yàlla la waaye loolu yëpp dañ koy delloo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass rek ndax ñaani baay la baay moo ko ñaanoon ñi ñëw rek pour feeñal ñaan googu waaw kon daal lépp Baye Niass la gërëm sama sëriñ Seydou Mawla Cheikh Mouhamadul Aqibu ñaanal ko yàlla gudd fan ñaanal mbooleem mbokki taali bi nga xam ne ñi nga ànd ak man ci yàlla muy jamiyatul birri wal islah bi nga xam ne mi ngi aju fii te ñi ànd ak ñun ci yàlla jokku ci Cheikh Mouhamadul Aqibu macha allah ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay daa rafet na di gërëm ñëpp gërëm xalifa bi ak imam Cheikh naatiqu rasmi sama sëriñ Seydou Cheikh Mouhamadul Aqibu ak njabootam ak mbooleem njabooti Baye gi mbooleem muqaddam Baye mbooleem jullit ñoom di leen di gërëm di leen sant ndax ñoom ñëpp ñaan nañ ci ba yàlla àggali ko fii ndax lii ñaan moo ko àggali waaye ñu ngi gërëm waa Ñulaaneem yi bu baax seen taxawaay rafet na ndax biñ ñëwee ci dëkk bi ñoom ñooñu ko ubbil yaatal ñi seen xol yi njëkk macha allah laata ñi ñu ubbil seen kër yi
macha allah kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant waaye di gërëm sama buntu ci fii nga xam ne moo ma yaatal fii ubbil ma fi buntu muy Alaaji Badu Mbaw ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér ak suma nijaay Maamun Ñas mi nga xam ne moom moo ma indi fii moo ñëwee gis barab bi bëgg ko fekk Badu moo ko moom mu koy jaay ci xaalis bu fekkoon ne da ko doon jaay 100% moom dafa lee na ma ko 60% kon loolu sant yàlla la moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla fay ko ci barke Baay di gërëm mboolem ñu àndal ci liggéey bi ba mu toll fii ngërmaane gi dañu ñëw waaye ci kanam incha allahu rabbi gërëm ñoom Baye Cissé ñii ñi ngi àndal nga xam ne bañ tàmbalee ba léegi ñi ngi ànd ak moom ci liggéey bi ba bési tey bi macha allah loolu yëpp sant yàlla gërëm site internet yi fi ñëw yëpp waaye rawatina Rool Adab TV xam ne ñëw na ci njiital Cheikh Makhtar bi ngay laata ngay tey rek sama doomi sëriñ ñëw na fi macha allah te muy Seydi Aline Cissé Niass di doomi Cheikh Aqibou ak suma mag Cheikh Alhaaji Abdoulaye Niass di seti Baye Mahmoud ak Cheikh Omar te lu jiitu loolu Cheikh Abdoulaye Aqibou ñëw na fi léegi ak Seydi Aline Cissé mu Serigne Mbaye seti Sëñ Aliou Cissé te seti Sëñ Aliou moom daa sant yàlla ak ñi fi ñëw ñëpp mbokk yëpp a ngi ñuy taxaw sama ñoom nijaay ñoom baaba sama xarit yeeg ñëpp fan yi yëpp fii la ñu yendu sant yàlla daal bu baax daal alhamdulilah daal soo amoon appel booy def jëmale ko ci mbokk yeeg taalibe yeeg sabab bi yëpp lan la. waa oo ñëpp rek pour ñu ñëw ci jàmm di ñaan yàlla ñëpp ñëw ci jàmm yàlla na gàllankoor yi am yàlla na dañ ci barke Baay ñëpp ñëw ñi bëgg ñëw ñëpp ñëw te am nañ yaakaar ne incha allah ñi bëgg ñëw ñëpp ci barke Baay deneen ñëw ndax barke Baay mën na lu ne ñu ñaan yàlla mbooleem ñu ñëw yàlla indi leen ci jàmm delluwaat leen ci jàmm ñu nekkin fi ak jàmm yàlla bu fi kenn menentaan jam sax matt bu fi kenn dégg jam ci barke Baay barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi xaar sëriñ bi Seydi Mawla Cheikh Mouhamadul Aq nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi ñu ngi koy xaar di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak Cheikh Mouhamadul Mahi naati xuras mi nga xam ne moom mooy taxawee jumaa ji ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla dëgëral ko ak Cheikh Moussa mi war a taxawee conférence bi ak ñi war a taxawee guddi gi ñëpp ci kër yeeg ñëpp ak ñi war a ñëw yëpp yàlla na yàlla indi leen jàmm dafa leen tawfeex may leen wér ak mbooleem média bi nga xam ne war nañ fee teew ànd ak ñun ci loolu macha allah. man ñu jox alaaji dañ ci man la El Hadj Abdoulaye Niass man la El Hadj Abdoulaye Niass doomi Papas Mahmoud Niass di ñëw ci fekkee suñu mbokk mi rek Maam Alaaji ci ouverture jumaam ji nga xam ne ñu ngi koy def le 21 wala le 27 waaw ñëw rek wax dëgg fa yàlla teew fi teewaayu xarit teew fi teewaayu mag teew fi tamit teewaayu mbokkum taalube ndax ñoo bokk suñu sëriñ Mawlaana Cheikh Mahamadul Aqibou Cheikh Ibrahima Niass waaw dañ doon ñëw tey ànd ak sëriñ bi ñëw xool si liggéey fu mu toll wax dëgg fa yàlla gis nañ ne daanaka li ci des lépp pare na waaw ñu ñaan yàlla rek kanaa ñu yegg ci jàmm incha allahu taala tàmbalee bés bi ci bisimillahi rahmaani rahim yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñi nga xaar ñëpp nag yal na comme ni ko Cheikh Maam Alaaji waxee rek yal na gàllankoor yi dañ ba ñëpp mën a ñëw fekkee si ko yàlla bu fi kenn dëgg jam wala loo xamante ne nii yaa ngi dégg luy kii la daal ñu ngi ñaan daal yàlla na yàlla ñëpp ñëw ci jàmm jot seen càkkutéef bu ko defee programme bi jeex ci jàmm ñuy def ci jàmm ouverture juma la te ngëneel la wax dëgg fa yàlla te maanaam bëgg nañ kenn ku ci nekk rek nga ñëw fekkee si ngëneel loolu ñu sant yàlla bu baax tey oo ñëpp tamit incha allahu taala. Keba Sakho gaa yaa ngi noonu ci baas bi ak tante bi gis nga ko ñiy bale ñi ngi bale ñiy raxas ñi ngi raxas waaye nag ñu ngi suñu ñaari kilifa suñu ñaari xarit suñu ñaari mag suñu ñaari sëriñ kenn ku nekk xam leen ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tantal Mawlaaya Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass muy sama sëriñ Cheikh Baye ibnu Cheikh sëriñ Mbaye mu Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab mu Cheikh Alhaaji Abdullah ak feggoog mbokkam Cheikh Baba Niang bu Cheikh Mamoun waaye nekk sët ci moom tam ci maam Alhaaji Abdoulaye Niass fépp foo gisee ab tànt bu rafet ci xadara bi rek tabarkàllah seen loxo nga ca ñoom ñii kon ñu ngi leen ñaanal yàlla nañu leen yàlla sàmmal yàlla bàyyil ñu leen fii sëriñ bi liggéey bu rafet bi baat yéen ñaar ñii ñëpp ana yéen kàddu ngeen di jibal ci bés bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu suñ mbokk taalibe yëpp ci jël suñ mbokk taalibe yi nekk ñeeral ni di wax ne ñu ngi sant yàlla doole leen ko daan sant di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di teg Cheikh Mouhamadou Aqibou mi nga xam ne moo defar suñ jërbaat bi di Maam Alaaji ba tax mën a ñëw ci ñeeranam gi def lu mel nii ba wàccul yoon wi di gërëm tamit Cheikh Mouhamadou Mamoun Ibrahima Niass yal na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna
te yàlla tànn ci barkeem dëgg-dëgg li nga wax noonu am solo li ñu nekk nii moo ñu ko nampatal ba tax mu dem bàyyi ñu ko ñu nekk ci di ba suñu waar dinañ di ñaan yàlla mu yokku ñun lii rek moo ñu war asumaan nag ba nga xamee ne suñu jëbaat Mame Alhaji moo ci nekk nga xam ne lépp lu mën a taxaw ba mu réussir danañ ko def ndax yool ba mu def nii muñ ci ëppale waaye dañ cee bëgg a bokk ndax jumaa ji ko mën a taxawal ci ndaw lu mel ni Mame Alhaji fi ne mën naa waati kenn waru ko wax tëkkale ndaw yi ndax lim def nii man de sama jot baal la waaye moo ma gën mën naa seede loolu ndax lim man nii man mënuma ko ban dootul gone kenn nañ ñaan yàlla barkeel ko may ko fan gudd ak wér-gu-yaram ba mu am ngërmaande sëriñam Cheikh Mahamadou Akhibou bu amee ngërmaande sëriñ Mouhamed Cheikh Mahamadou Akhibou rek am na ngërmaande la bàyyi te yaakaar naa loolu lay sàkku loolu la bëgg moo tax mu jugee mil pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi pour yaatal liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak ngileel sëriñ Akhibou moo ko tax ñëw fii ba ñu naan neem def fi lu mel nii ba dañuy ñaan rek mooy yàlla guddal fanam may ko wér ñun tamit yaay baal ñu ci kanamam ñu koy gunge di ko teete ba yaa def lu gën te yàlla na yéex baay mii na nga xam ne ni jaayam na ñoo xam ne moo yaayam ñu bokk ndey ak baay sama xarit la sama gën wàll la du nekk ci lenn loo xam ne surtout loo xam ne liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la te nekkoon ci am na tel bi asan la nekk fi dafa tukki waaye yaakaar bu fi nekkoon tey fi nga koy gis looloo waral ñu toog jàkkaarloo ak mbaar mi tante bi ñuy installé nii pour superviser ñuy liggéey suñ gisee am na loo xam ne dana ko ñagatawal dana ko ñaawal ñu jóg taxaw wan leen changé leen lii def leen lii loolu moo suñu devoir incha allah man daal ba jotaay ba bés bi taaru mel na war a mel xalifa gi ñëw sëriñ bi ñëw taalibe yi ñëw kontaan ñun loolu moo suñu bëgg bu ñu ko defee rek suñu yéene yàgg na di gërëm taalibe mi nag maa laaj xale mi wax dëgg yàlla ay xale yu jàmbaar lañ ñu gëm li ñuy def la ndax lii yombul bon nag ñu ngi leen ñaanal ñoom xale mi nga xam ne ñu ngi ci sonn ci lii yàlla guddal seen fan may leen wér te bu seetaan dox seen digganteeg seen sëriñ Mara Abdoulaye li ñuy def nii nag du amuluñ ciy rëccu ndax Mara ji ci lii la njëkkee woon ci li ñu nekk ci la njëkkee woon ba yàlla may ko lii gëm naa la ñoom te bu ñu ci nekkee rek dana leen yàlla dana leen may loo ëpp lii looloo tax daal ñu teew ci lii di gërëm ñëpp di sant ñëpp ñu jox ni am Baye mu sant ci ay baat. waaw ñu ngi sant yàlla si jotaay bii nii di am kontaan bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla lii nii nekk loo xam ne lu yomb la comme loo baaba wax rek ñu ngi gërëm suñu axi bu baax a baax a baax a baax di ko ñaan yàlla may ko fan bu gudd ak wér ndax lii yëpp moom la kon nag ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax di ñaan yàlla tamit ki nga xam ne moom mooy Omaay ndax lépp luñ bëgg si moom si bagage suñu waxee moom rek mu yombalal ñu ko kon ñu ngi ko ñaan yàlla ndax bërëb bi ñaan yàlla la ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di gërëm Mame Alhaji ndax lii nii nekkul loo xam ne lu yomb la ñu bëri bëgg nañ ko wante mënuñ ko kon lii ndimbal yàlla la ku yàlla bëgg rek moom mooy man lii ñun nag amul lu ñu wax ndax suñu xol dafa fees luñ man rek mooy ñaana ko yàlla te ñu ngi ko ñaan yàlla may ko fan nu gudd ak wér yàlla musal ko si cat ak yàqule yàlla def mu nekk mag lépp loo xam ne moom la mébél si pays bii yàlla na ko yàlla def yàlla bu mu si am dara loo xam ne gàllankoor la si barke baayam baax na jërë ngeen jëf. macha allah ñu jaajëfal leen muy Cheikh Baye Cheikh Baba Niang nekk ay kilifa yu mag tabarkàlla macha allah xëy na rek léeg-léeg nga gis leen ci tànt yi noonu rek ñu oyofal seen bopp waaye ay kilifa yu mag a mag lañ ci hadara bi Oustaz Sakho yaa ko gis mu ngi noonu jumaa jaa ngi noonu mbokk yi nga xam ne tam ñu ngi ñuy topp dañuy seetaan tabarkàlla macha allah xam ngeen ne liggéey bu mag a ngi nii liggéey bu rafet liggéey bu taaru gis nga ko tabarkàlla macha allah mën nga jël image rek yow. mën nga jël image ay quelques images tarkalla xoolal fii yëpp tarkalla bale nañ ko bam jag ñu ngi ci préparation yi ci lépp macha allah loo xam ne rek aju na ci liy taaral bés bi ak lu koy jagal ñu ngi ci liggéey yooyu mbégte nag ak kontaante lañ ci am ñun tam tarkalla macha allah ci fekkee ak ba participer ci li nga xamante ne moo di liggéey bu jëm ci ubbi gi ñu ubbi jumaa ji nga xam ne mu ngi fii ci Madina Ñalaane tarkalla
kenn ci sababul madina yi nga xam ne Cheikh Ibrahim doon na wax ne wa ubrisu lil jilil jadidi misaala tabarkàlla fexe ne ba def itte ju mel nii ànd ci ak ay mbokki taalibe yu baax ak ay góor yàlla yu baax a baax ba liggéey bi egg fi tabarkàlla gis nga ko ñu ngi nii ci mottali bi xool nga ci biir ñiy peinture a ngi peinture gis nga min bar baa nga ne tabarkàlla macha allah ak yi ci aju tabarkàlla mu rafet lool ñu ngi bég di kontaan di ñaanal yàlla ñi nga xamante ne bi moo di waa bi jumaa ji ñu ngi noonu gis nga leen taarkalla ñoom tam ci liggéey bu mag lañ ne taaru na rafet na wante nag li ciy des xam naa mën nañ koy bàyyi ba mu nekk surprise mbokk mi yan kàddu ngay jëbal ci bés bi donte ñaari baat la sax lan ngay wax. waa alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm xalifa Mawlaay Seydi Ahmad Tidiane waaye di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahim Niass di sant yàlla bu baax ci bés bi nga xam ne bési sant yàlla la waaye bési mbégte la ci ñun bési taar la ndax bés la boo xam ne du dara lu dul lislaam bés la boo xam ne du dara lu dul faydatu Mawlana Cheikh Ibrahim moo gañe ndax lii yëpp jeexitali liggéey Cheikh Ibrahim la waaye feeñal mbëggeli baay la waaye yittoo mbiri baay la ndax baay yitteem du dara lu dul lislaam te moom moo waxoon ne arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrisu li yoon la waaye lii yëpp feeñal képp ku feeñalati lu méngoog loolu rek da nga feeñal taari Mawlana Cheikh Ibrahim waaye da nga jëmmal liggéeyi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu te dem na fu nekk pour feeñal mbaax dem na fu nekk pour tasaare mbaax kon ca dëgg-dëgg lii yëpp bi koy sëriñ bi di def lan mooy jubluwaayam lan mooy yéeneem ak lan mooy pas-pasam mooy rek feeñal taari Cheikh Ibrahima waaye feeñal roy gi muy roy maamam ci yëngatum ak ci dalam ci lépp loo xam ne mi ngi koy def gis ne mbaax la roy na sëriñam Mawlaaya Cheikh Mahamadul Aqib ndax moom la njëkk a gis mu tabax daara alquran moom itam mu tabax daara alquran royaat ko ci mu tabax juma muy tabax juma ngir roy mbaax ngir lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne sunnaal na mbaax képp ku ko jëfati am nga jëf bu ku la ci royati rek am na lu toll ni li nga ci am yow mi nga xam ne yaa sos jëf jooju te du wàññi ci jëfi ki ko sos dara kon lii yëpp dafay delluwaat ci xasanaat yooyu yàlla na yàlla yokk ko ci barke Baay ñu ngi ñaanal sëriñ bi Cheikh wa Mawla Cheikh Mamadou Haaji yàlla guddal fanam te may ko wér ci barke Baay radiyallahu anhu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah jërëjëf kaddu yi rafet na ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla defal la fan bu gudd lool bu ànd ak wér gi yaram yàlla barke leen tarkalla macha allah ay ndaw ngeen waaye ndaw yu sawar ci liggéeyal yàlla nañu leen yàlla fayal macha allah kon di am mbégte lool ak kontante ànd ak yéen fii ci Medina Baye Ñolaanem tarkalla macha allah fas yéene ànd ak ñenn ci waa quartier bi nga xam ne ñoo dëkk fii tabarkalla macha allah dëkk ak ki nga xam ne mooy cheikh maam alhaaji cheikh Mouhamed Muntaqa cheikh al islam alhaaji Ibrahima Niass mu ñëw toxusil leen dëkkal leen fii indi leen fii ay dëgg-dëgg ay ngëneel yu bëree bëree bëri ñu bàyyi leen ak kenn ci soxna yi nga xam ne fii la. asalaamaaleykum man la Aïssatou Ndiaye dëkk Ñolaanem waaw kenn ci dëkkandoo ma alaaji li ngeen ñu indil ci suñu dëkk bi rafetlu nañ ko torop kontaan nañ ci tamit ndax ku lay yokkal sa diina ci sa dëkk wax dëgg yàlla war nga koo sant gërëm ko ma alaaji nag dinaa wax ci moom tuuti xale bu baax la xale bu yaru ku am teggin ndax bam ne cëpp biir Ñolaanem buntu kër taxaw na fa nuyoo te ma alaaji kat mënoon naa réylu waaye réyluwul de ma alaaji réyluwul dafa wàccee boppam ba maaseeg nit ñi ñu di ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal yàlla yi tamit ndaw la yal na ko yàlla def mag mu am ñam ndaw la yal na ko yàlla may gudd fan ak wérle yàlla na ko yàlla yëkkati ba mu mel ni jumaayi Medina soorooru Medina bi waaw kay ñu ngi koy ñaanal yàlla xanaa kontaan ci rek mu sedd trop suñu xol dafa sedd trop suñu xol di ko ñaanal yàlla itamit daa door a tàmbali te ndaw la yal na ko yàlla yóbbu foo xamante ne fu kowe njortam yàlla mën na ko yal na ko defal ñun ñëpp a ngi mobiliser waa dëkk bi yëpp a ngi def mobilisation yàkkamti bés bi fe mu nekk ni ba ñu def ci suñu kemtu lay kattan suñu alal du ko fekkee suñu doole du ko fekkee suñu xam-xam du ko fekkee waaw commencé nañu wàccee baas ci suñu kër gaa ngi nii comme daara ji la rek kër gi nañ ko def comme daara ji rek lu waay soxla rek na ñëw lu fi waay bëgg a def rek na ñëw def ko fi génn nañ néeg yi abal leen ëtt bi
kër gaa ngi noonu yéen a ko moom yëpp yëpp yëpp. macha allah ñu ngi wéy rek di ànd ak yéen fii ci Medina Baye Ñolaanen di jàkkaarloo ak habitants yi nga xam ne ñoo dëkkee fii ñu ay nit ñu baax tabaarkalla macha allah dëkk ak suñu sëriñ Cheikh maam Alhaaji Muntaqa Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass ñu jox ko rek moom itam mu wax yëg-yëgam ak lan la sentir ci liggéey bu mag bi nga xam ne surtout Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass ñëw na dëkkaale seeg ñoom waaye indiwaale leen sëriñ ci bu mag bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp man la Mbaye Faye di notable Ñolaanem di am yëg-yëg bu rëy ci suñ digganteeg maam Alaaji daal ñu ngi rëccu lim doon yéexe ñëwee Ñolaanem bu teeloon agsi daal site bi mu nekk sax dana nekk site bu ko gën a yaatu waaye bi mu ñëwaat dëkk bi dafa xaw xat lool macha allah kontaan nañ ci moom lool yëg nañu xam na kilifa am na yar am na teggin ndax ñun ñi def ñoo jox suñu wàccuwaay ba mu jeex tàkk day doxe këram bu ñëw fii sama kër suma soxlaa te kilifa xale la waaye kilifa la mënoon na ñuy woo ñu dem di ko wëji waaye wallahi mooy dox ak tànkam ñëw bu fii waxtaan ak ñun ci lépp lu mu bugg a def ci dëkk bi luñ bokk lu ñuy def ci dëkk bi loxoom a nga ca tànkam a nga ca njabootam yi mu yëlifit amuñ dara lu muy liggéey ñu ngi ci guddeeg bëccëg di dawal dëkk bi macha allah gis nga dëkk bi nu mu mel fi mu ne nii lépp a leer te njabootam rek a ko def seetuñ fii sama fii laa yem mbaa fale laa yem dañu dugg ci biir dëkk bi yëpp bale ko ba mu set fu waay jaar rek doo gis sax loo xamee ne niru na loo xamee ne setut te l'islam dafa bëgg cet te kon mun nañ ne maam alaaji moom macha allah daal ñun daal niñ ci wax daal vraiment xeeb nañ ko loolu macha allah xam naa ne rek sëtu baay la fa maamam tegoon tànkam fa la teg tànkam bëggul dara ñor ko lu mu islam ndax dégg naa ne ci baay ci boppam néegu banko la mujjee am te gis nga jumaa ja mu tabax kon maam alaaji mu ngi teg tànkam foofu mënoon na tabax fee benn ni nga ko waxee auberge mbaa mu tabax ab hôtel mbaa mu tabax ab étage di ko luye di ci def leneen mais loolu yëpp fekkut ko ci moom daal néegu yàlla bi na taxaw na daara ji taxaw bëggul lenn lu mooy loolu kon maam alaaji daal xiiwal la Ñolaanem daal waaw alaaji xiiwal woo bés bi ñu ngi ànd ak moom danañ génn suñ kër yi bu ko soxlaa bu amee ay gan yoo xam ne bëgg nañ fu ñu ne ñun ñëpp danañ génn kër yi jox ko gan yi ba ñu ñibbi fii daal Medina Baye la rek waaw ku am gan daal da nga ñee mbaa nga ñeetaane dañu bëgg nag ñun ñu ñeetaane ndax dañoo bëgg a barkelu ci gan yi waaw macha allah vraiment kontaan nañ waaw ñoom ñëpp danañ def mobilisation ñëw daje fa incha allah jàppale maam alaaji ci bés bi bu gestoo daal du wéet dana xam ne Ñolaanem safoo nañ ko ànd nañ ak moom gis nañ ñu mel mënoon na ñëw rëy mbaa mu ñëw def leneen mais dafa ñëw wàcc ànd ak nit ñi gën a nekk ci suuf sax bu ñëwoon léegi da ngay gis mu bugg a toog fii ci suuf ma toog ci kaw kon loolu macha allah bu ko kilifa melee war nga koo ñee. ñu ngi wéy di ànd ak yéen fii ci Ñolaanem soxna si tur bi naka la yow tam. maa ngi tudd Jamboñ Ndour. ubbi jumaa ji de ñu ngi koy waajal bu baax a baax wax dëgg ak yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax a baax jumaa ji rafet na taaru na macha allah wax dëgg ak yàlla. xanaa yar ak teggin rek lañ dundee ak moom am na yar am na teggin macha allah wax dëgg ak yàlla fii may wax ak yow suma doom a ngi foofu ci daara ji di jàng mu ngi jàng foofu yar ak teggin rek lañ koy won wax dëgg ak yàlla. amut bi mu ñëwee ci dëkk bi changement am na bu baax a baax wax dëgg ak yàlla changement am na changé na dëkk bi lu baax a baax wax dëgg ak yàlla yóbbu na dëkk bi it fu mu àggut ndax Ñolaanem gi àgg na ci foo xamee ne sax ñun àgguñ fa mu ngi ci àdduna bi yëpp fi mu nekk nii wax dëgg ak yàlla dañuy toog fii di seetaan télé dégg Ñolaanem ñu ciy wax ju rafet macha allah wax dëgg ak yàlla dañ koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wër toog ba jumaa ji doon ay jumaa yu bëree bëri dañ koy ñaanal jàmm daal. waajtaay bi moom ñun ñëpp ñu ngi ci moom wax dëgg ak yàlla ñu ngi waaj bu baax a baax dëgg macha allah dëgg waaw. Mandela Faye waaw kaddu yi ma ci jibal mooy avant tout maa ngi nuyu waa jumaa ji yëpp ak sëriñ bi
ak xalif bu mag bi lépp Baye moo ko sabab comme ay sëti Baye lañ yaakaar naa ne Baye moo sabab lépp maa ngi leen di nuyu di leen sargal di leen tatagal kontaan lool nag ci jumaa ji bég ci lool nag am ci mbégte ndax jumaa ji dafa mel ni man lañ ko defaral ndax suma buntu kër la te moo nekkoon suma mbëbët fii yàgg naa ko mbëbët moom sëñ bi sax wax naa ko loolu yaakaar naa ne bàyyi na ci xel ma ne ko fi kër gi terrain bi sama terrain la woon ma mbëbëtoon ci juma moom beneen terrain bi ko faree penku dama waxoon bu dut bii rek nekk bii far yàlla def muy bii muy bosam bii Xaadim Caam moo ko moom bii moom ma alaaji Xaadim sax moo njëkkoon a décidé ba indoon fii ay nit man yeneen ma fii lu ma dem ci min mi moyen ci foofu far antuwut bu ma alaaji moo taxaw ma di ko gërëme yi tamit ma alaaji xale la mais jaar na fi ay maamam jaaroon ñu am ci kontaan ci lool mbégte lool ñu naan dem kontaan ci lool doomi ñoo naan dem bég nañ ci lool rawatina nag man waaw loolu daal moo ci suma xalaat jumaa bi nag jumaa yi ñëpp la suma jumaa la nag parce que man lañ ko defal ndax buntu yi ñoo man suma jumaa la waaw man moom parce que ma alaaj ñëw na fii mu ne ma Baye Mandela ma ne ko waaw mu ne ma dama bëgg nga ñaanaat li nga ñaanoon sa mbëbët sa ñaan moo nangu moo tax lii am tey ma bëggoon keroog mooy keroog ba muy indee lettre invitation yi mu wax ma loolu ma sawar ci lool nag dafa fekk may julli fii géeye mais dafa toog xaar bu ma pare mu wax ma lii ay tànkam ma kontaan te trop tamit. bégte rek kontaan fii ku fi ñëw fii sax wax ma la loolu sax mais jumaa ji dafa jëmal dëkk bi da ko gën a rafetal da koo jox taar bi dafa fës fi mu ne nii booy ñëw ñu naan nem sax dootoo juum dootoo réer waaw ñu bari dañ naan jumaa ma alaaji ba fu mu fa rek fu ci ban bor nga dëkk ci ndax jumaa ja wala nangam même boo fa jëlee sax taxi da nga naan adresse bu ngand la bu mag a mag macha allah waaw. doomu ñu naan li ma leen di wax rek mooy ñu góorgóorlu ne soyez les bienvenus gan yi ñu ngi leen di teeru ñun dëkkandoo bu baax lañ bëgg ndax fii dëkku séeréer la mais sëñ Touba moo ko sanc boo déggee ma la sëñ Touba moo ko sanc dëkku murit la mais tijaan yi bari nañ fi de lool sax lool mais nag même man mi di wax ak yow sax man taalibe murit laa mais jullit laa aw ma frontière man képp kuy wax asadu an la ilaha illallah rek rawatina nag Baye Niass ndax Baye Niass xam na waa ñu naan yëpp man am na bi may tuut tànk am na tool bu ma doon béy Baye amoon na benn fos bu ñuy wax alhamdu aw say xaw ma Abdourahman la xaw ma Abdou Khadir am na ci ñoom ku ko yore woon Baye yoroon na benn bare ak benn jàkkeer man loolu dama ko ràññee te suma tool boobu ma doon béy sax foofu la woon da doon yéeg ci kaw guy gi di tudd yàlla rek laa ilaha illallah di sikar yàlla moom awsa bi moom Abdou waaw moo fa doon toog njool la woon ki may wax du Abdou kii moom la bu iréen foog naa ne keneen xam nga Abdou Khadir la xam nga Abdourahman daal Abdourahman xamoon naa ko mais keneen ki ku njool la woon waaw moo doon yéeg ci guy yi di sikar baay yeewu fasu alhamdu waaw loolu moo tax te baay xam na ñolaanem waaw baay xam na baay yi ñolaanem yëpp waaw parce que nit baay ñun ñoo dëkk ku ne nga ñëw Medina kañ ne coofak ne ñolaanem kon kañ baay xam na ñëpp waaw kontaan nañ ci nag kontaan nañ ci trop maa alaaji yàlla am fan bu gudd may ñu ñun it mu leen fan bu gudd ñu fekk ko ay ati at waaw jërë ngeen jëf taala wa barakaatu maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi tudd Ndey Diop
fii si Médina Ñolaaneem maa ngi jógee Médina Baye Niass ñoo sanc si fii si Médina Baye Ñolaaneem macha allah ñu ngi gën di dollee sant yàlla di sant Maulana Cheikh Ibrahima Niass Kumba Abdoulaye moom mi nga xam ne indil nañu ma Alaaji Abdoulaye fii si Médina Ñolaaneem ñuy dund ak moom si dund bu rafet si dund bu jekk muy xale bu yaru xale bu am teggiin xale bu am sutura te lépp lu muy liggéey la si Cheikh Ibrahima Niass la koy liggéeyal ñu sante ko yàlla gërëm ko ci lool nag ndax suñ lépp ci Maulana Cheikh Ibrahima la ci la ñuy dund lépp lu ñuy defit Cheikh Ibrahima moo tax ñu di ko def waa ñu ngi koy dollee gën a sant di ko dollee gën a gërëm ci liggéey bi bu rafet bii nga xam ne moom la indi Médina Ñolaaneem gii waaw ñu si kontaan bu baax nag man de damay dollee sant yàlla ndax jógee Médina si jumaa yi Alaaji Ibrahima Niass maa Alaaji indi fi jumaa ju mel noonu kon man damay dollee sant yàlla di gën a bég di gën a kontaan te maa ngi ñaanal maa Alaaji yal na gudd fan yaa rabbi yal na gudd fan yàlla na ko yàlla may bépp taraanga bu mu bugg ci pays bii yal na ko ci yàlla defal tañ bokk ko ñun ñëpp jox naa ko sama bopp maa ngi fii si Médina Ñolaaneem gi lépp lu ma Alaaji bëgg rek bëgg naa loolu di ko sant di ko gërëm di ko dollee sant di ko dollee gërëm sama ngërëmanteeg moom amul àpp waaw jërëjëf jërëjëf ma Jóob macha allah góor gi Adjuma Diop ñu ngi leen di dalal ñu ngi leen xanaa kontaan lool di ci am mbég bu baax a baax a baax ndax lii luñ rafle woon la si dëkk bi bëggoon nañ ko fii te mënuñu woon koo am yàlla omatal ñu ma Alaaji indil ñu ko si suñ wet kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ndax man mii di wax ak yow maag sama benn xarit bu ñuy wax Babacar Ndour fii lañ doon bàyyeekoo di dox di dem Mbuleem daayira fa la ñuy nekk daayira ba daayira tas ñu àndaat maag moom ñu ñëwaat Ñolaaneem gii ndax boobu dañ koo rafle lool ñu wéet ci itamit biñ defee noonu même ma Abdoulaye Alaaji Abdoulaye ay bagaasam gàmmu Tayba Ñaseen ñun ñoo doon dem di jël bagage bi di ko yóbbu ñun ñoo ko waa daayira Mbuleem bu tasee ñu àndaat ak bagage bi ñibbisi kon bu ñu yàlla omatalee ku mel ni ma Alaaji indil ñu ko fii si sunu wet kon dañ ciy sant yàlla jumaa ji nag luñ rafle woon la te kontaan nañ ci bu baax ma Alaaji fi mu bugg a àgg yal na ko fa yàlla àggal ci lu baax yal na ko yàlla may lu raw njortam man de sama xol daf ci seddu guy ma Alaaji boo gisee mënuma bëreeg moom tànk sax bëgg gi ma ko bëgg gi ma ko لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi